asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki internet yi baaxoo di ànd ak ñun ci waxtaan wi ni seq ak kenn bëggul bu Cheikh Sidi Mouhamadinil Moustapha Sy dikkaat nañu beneen yoon ci leneen lu bees ñu am yu nu war a waxtaane yu am solo lool doon njëriñu askan wi waaye laata boobu kenn bëggul ñu ngi lay nuyu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm di baalu àq ñëpp ci koor gi ñu jógee di leen baal àq yéen it yàlla na borom bi defal ñu jàmm incha allah jërëjëf. jërëjëf ñu ngi jóge ci weer wu sell muy chehru Ramadan yàlla dogal itam jeex na ci jàmm lan ngay wax say soppe. waaw xam nga faj moom wax naa la amatuma ci ay maladie ay soppe rek laa ci am te loolu la yàlla dogal ndax munoo soo génnee ñëpp daw faaq topp la njaboot yi ngay seq ak ñaan sax bu ñu jàkkaarloo ak yow am kersa boo xam ne sax mënuñu siggi xool la ndax cofeel bi ñu am ci yow toujours wax naa leen ne yàlla suma waroom mooy def loolu mais duñ jàmbaaru bu nit mais ku nekk ak li ko yàlla sédd waaye lu ci mën a xew rek yàlla na borom bi yeesal borom bàmmeel bi yërmande kawam ndax lii yëpp liggéeyam la nag ndax ndey ju amoon yërmande la te bàyyi woon xel ëllëg trop isaakumulaa jërëjëf. jërëjëf am na solo ndax nit mës na laa tooñ wala mu def la lu la naqari lool ba nga jàpp sax ni mën na ko baal ndax metti gum la metti. waaw xam nga moom bi may débuté ci faj moom dama doon jël alxurra bi la xurra rek di jëfandiku maanaam boo ma tooñee rek rëq sa ndigg laay def dem sama yoon waaye di nga toll ci faj foo xam ne li waykat bi naan benn soppe rek jar naa dummóoyu fukk yu bon te ma dégg ci sama góor gi ki ma amul ku dul moom mu ne adversaire kenn du ko éliminer da nga koy convaincre su boo tollee foofu ci faj nag stratégie ngay tëral ndax da ngay toll ci sax yow mi ne ci joueur au niveau am na fooy toll doo jël bëgg carton jaune doo ko bëgg a jëlati bay jël carton rouge foofu ngay toll ci faj da ngay toll ci faj foo xam ne nit dina la tooñ nga war a fayu waaye yow boo demee bay faj xel yi di faj xol yi di faj yaram yi dootoo maraboutage parce que orientation yi mooy xel yi parce que defet la ci mën ñu jàpp otage xel yi defet la ci mën ñu jàpp otage xol yi defet la ci mën ñu jàpp otage cër yi kon sama mission mooy fexe ba lii yëpp ma teg ndawal seen kaw ci kàttanu yàlla moo tax lu ma waaye mën a def du kenn bëggul mooy xeexati mais njaboot bu dul teg bët ñoom ñooy xeexe ndax nee naa la woon jinne du dara li ma yili ci ñoom ci ay njaboot sax du ma leen liggéeyloo xeex dong mooy tax ma wàcce jaaru bi seen kaw doxal la ñuy dox ndax nee naa la kaang bi dafa ànd ak jaaru yatam rek ngay wàcce mu dem bu ma xasee def jat foo mën a ne ci àdduna bi rek branché war naa fil bi taxaw yàlla dafay àtte parce que allah na tala yàlla di kaafiri na mi ngi fi bari na nag lu ma nit def mu métti ma trop ndax xam nga dafa neex ci xol yàlla sedd la cër ñëpp nangu la dafa neex waaye lu mënul nekk faw ñii d'accord ñii ne non te bu noo di am rek famille deret lay nekk ak mag yi seen xol yi féexut ñooñu ñooy obligé woon ngemb yeneen xale di leen xeexloo ak di leen saagaloo te xam na ne ñoom ñi leen di ngemb ku ne xam ne ci man sa baay daa fekk sa baay la gën a rek ndax ñoom ñëmu ñu jàkkaarloog man moo tax ma ne la fi ma toll ci faj amutuma temps wu xeex njaboot yi ma dul gis teg bët ñoo jël engagement boobu parce que léegi ci faj xol yi laa toll ak faj xel yi ak bañ ñu jàpp otage nit jërëjëf. jërëjëf kon mbokk yi yéen ñiy seetaan kenn bëggul bu Cheikh Sidi Mouhamadinil Moustapha Sy tàmmu ngeen ci moom ay enseignement ak ay orientation yoo xam ni dina am solo lool ndax dafay joyanti ak dund tey nag ñu fas yéene jël baatu wolof bi ñuy wax kersa te jamono bi ñu nekk gis nañu ni dafa tumranke lool rawatina ci sunu mbokku jigéen ñi ndax bari na sax lu leen di dal dañuy wax ni ñàkk kersa moo leen koy yóbbee ndax seen colin seen waxin ak ci yenn jëfandiku yoo xam ne àndul ak kersa lan nga ñu mën a wax ci kersa.
waaw xam nga ñàkk kersa baatu wolof la waaye daana dégg rahmatullahi alayhi borom bàmmeel mu daan faral di wax ne ñi ma yar de bàyyi naa leen xel ba su ma waxee moom ci bët ñu xam ne mu bëgg wax mooy lan te mooy bu gan naan salaamaaleykum ci biir kër bu la xoolee ci bët rek nga fàttu ci biir rek tant que gan génnut même boo sawee sax tuuri ndox di nga obligé xool trouver beneen solution ba gan gi dem ndax bàyyi xel ëllëg waaye jigéen ñi tey ñoo ci ëpp mooy li ma la wax ne penc bu jigéen doxee lépp dox waaye bu jigéen amee ngànt lépp am ngànt ndax penc mu dox ku ko doxal buur ku jur buur jigéen mais jigéen mais buñ demee ba jigéen sañ a jël awram di ko exposé ci mbedd yi ana ay valeur ak kersa parce que xale bu nàmpe ci biberon xelu mala la yor bu nàmpe ci xel ci wen télésaar ci xel jox mais buñ demee ba jigéen jël ay weenam exposé ko ci public ci mbedd mi fu àdduna jëm kay nàmp ëllëg lan lay nàmp xam nga ko buñ demee ba cër yi nga xam ne bu ko góor daan gis tàqali kook sagoom tey nga dem ba boo ko rombee doo xam ne mi ngi taxaw moo tax maa ngi leen di jox mise en garde te li ma la wax nañ ko bàyyi xel bu baax ji nga fi ak 10 ans ci kanam dana bëri ndaw ñoo xam ne koo si joxati sëy bu bees wala xale bu ndaw ci soxna du ci mën dara li ma wax du dañ de données yi changé nañ bu yàgg ndax ndaw bu amagul 18 ans 29 ans dëkk ci seetaan film yoo xam ne amul benn adab amul benn teggin te ndaw li ñu xaar ci moom mooy yar xelam yar noppam yar bëtam bi ëpp importance mooy yar nopp bi ba du lu ne la war a dégg bi ngay ñaaral mooy yar bëtam al ayni ba du lépp la war a seetaan ndax lépp looy xool xam ne amul benn valeur wala amul lu mu lay jëriñ amul suivi bi ko ñetteel mooy bañ yar nga say nopp yaral say bët mais yaral sa lisaan muy sa làmmiñ boo dellusoo nag yar say cër ndaw dëkkul ci boîte de nuit dëkkul ci soirée yàlla dafa soxla ndaw te réew mu dox rek ndaw lu sawar a ko dox ak mag mu xolom féex te sell lool kon fii ak 10 ans 20 ans ci kanam da nga gis ndaw bu ñu jox soxna jëfandikoo ko tëggu ndax xam nga yaram dafay jàmbat yaram dafay jàmbat mais ni nga war a di vider oto nga war a di vidange yaram nan la ñuy vidange yaram parce que gàncax yi ci réew mi lépp ngi ci biir mais lan moo tax ñoom ñu bàyyi fi gàncax yi jëfandikoo garabu tubaab bi te tubaab bi da lay gëmloo ne garab bi mooy suñu mbaax moytu loolu suñu gàncax yi te ñun suñu mag ñi ci gàncax la dund ba tollu fii am ci bés yoo xam ne waxtu yoo xam ne mosuñu ko laal ndox ak saabu ngir moytu rek waaye bu ñu demee ba tey nga toll ci jamono boo xam ne ndaw booy jox soxna bu jëlul doom du mën a jël soxnaam te xamul ne risque bi nekk ci biir doom yi muy benn bi ko ñaaral mooy yow mu ñu jox soxna joxul la jigéen lan la jox ngir nga jox xaay orientation parce que yow muy góor mën ngaa tooñ sa borom mu bañ a feeñ ci yow mais moom mi la jox muy jigéen deram dafa weex te bu jëfandikoo góor te musul jaar ci sëy buy ñëwaat du yëg métit léegi su nekkee ndaw xamagul liy góor yow muy góor ñu ñëw jox la ko est-ce que force ak métit nga war a ñëw doxal ko ci kawam pour ne combat bi jekku naa ko te xamu ne foofu dafa am ay sew-sew yu ci nekk mooy bëri na jigéen buy sëy ci biir néeg di yëg métit rek te doo amati bànneex fekk lépp ma ngi ci début ba bëri na jigéen boo xam ne ci jour bi ñu ko mayee ba mu jël góor ba noppi fan yee ca tegaat bu xasee weesu
mën ngaa sëy moom fukki minute du yëg bànneex ci yow mooy raw ak mattagul war a xam ba ci taal te lépp njëkk gën a parce que ñaar ñu xasa maye ba pare yow muy yaay wala yow muy bàyyi war ngaa woo doom jox orientation parce que ki la njëkk ci néeg moo lay wan ni ngi tëddee mais bu dee mën na dara ne la demal defi lune de miel nga ne dem naa Thiès wala dem naa Saly comprimé boo yaakaar jël nga def sa sac boo fa jugee da nga xam ne li la comprimé jëriñoon waaye yàq na ci yow 10% moo tax nga déggoo man la garabu kattan yi may joxe bi ma ko jox entre 18 ans jàpp 20 ans 29 ans yi nañ ci noppal seen bopp parce que kattan yi ci nekk ñett yi lañ ko sponsorisé mais damaa dencoon ñaar yi bi ñu sponsorisé ci gàtt muy bëy bii dama ko sponsorisé ci mbonaat bii dama ko sponsorisé ci giléem ndax mbonaat ak giléem temps bi ñuy sëy dafay yàgg waxtoo ki nangam sànq waxtoo ki génn wàll la ñuy sëy bëy dafay sëy wàcc yéegaat yéeg wàccaat waaw mais da ngay xool tey ban nit nga fi jox soxna te jëlaloo ko benn produit jox ko mu sëy normal kër yu bëree nga am yëngu-yëngu ci sëy jafe-jafe sëy ñu naan xalima la fekk du xalima mais fekk kër gee doxut mais kiñ la jox boo ko mënul satisfaire faw mu yab la te bu dee pelil nga yaakaar saa boo duggee 40 ans 45 ans am jafe-jafe ndax pelil dootul fonctionné te boobaa kon njëkkeel ci gàncax gi xaayaan ko dégg séeréer nag. macha allah seetlu nañu ci jamono léeg-léeg nga gis as ndaw ba ko def soxna waaye mag ñi dañu lay wax demal nga seetlu ko ba noppi ndax seeni rawxaan wala seeni wërsëg dëppoo na waaye léeg-léeg loolu du am ba ñu dem ba ci biir sëy bi ñu yëg ni xëy na rawxaan yi dëppoowul wala bokk seeni wërsëg dëppoowul comme ni ñu koy waxee ci jamono ndax bu loolu amee solution am na. waaw xam nga da nga sëriñ kii tëdd ci lalam gént ba fajar gi xar xamul lu xew nga ñëw ne ko jox ma sama liste xaara bi mu ne la xool naa ko da waaye liñ ma woon sàngam ak sàngam fekk moom mi lay wax sax xamul li ñu ko woon mooy lan. bëri na góor gu dugg ci entreprise wala mu nekk ci liggéey am jafe-jafe ñu la sa soxna moo am gaaf wala dafa am ndog fekk xamul sax li xew waaye même couple bi nga dugg ba ca biir jafe-jafe am tojtal mi ngi fi waxoon naa leen ko waxal fi mais bépp couple bu ne mënutul dem solution yi ñu ngi fi ma gisoon benn mag génnoon ci li ma jéem a weddilu ne tabixa yu xasul ànd changement mënutul amati ma ne ko ba nga yéeme ci téere nga yàq sa bopp ndax bu lay téere jàngal dalay jox li mu la war a jox pare ci waaye ma ne ko garab bu këti jantable bi donc mën naa cee rey le couple lu am problème tëgtal ko ñaata sëy laa ci defar dama xam nuñ tollati moo tax ma ne la bu doon élection dama dem ak ñoom deuxième tour premier tour de carte gi jax tak jaayuma bàkkuwuma jaam laa de waaye sant naa suma ndey yàlla na borom bi yees li yërmale ci kawam sant ki ñu yar ñun nag ba sañu ñëw tooñ gor sañu ñëw dundee ñàkk gor muy sang di gor di garmi a Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha waaye lu mën a xew sëy du caaxaan muy góor ou muy jigéen pourquoi pas sëy léegi 2 ans 3 ans ñu ne donné changé na divorce am na bu ñu demee ba toll fa àdduna jëm at bi ñaata sëy tas par jour xam nga ko xam bari na trop lii ñu ne xalima la fekk lii du xalima góor bi war a doxal ba mënutul doxalati mais allez da la ndekki baa wu fi jigéen ci kër xaayaan ko dégg séeréer. macha allah kon jigéen ñi kon sunu mbokk jigéen ñi yéen a ngi ciy bàyyi xel kon nag bu leen kenn gën a am fayda ci seen bopp waaye ko tudd sëy tudd divorce te suñu jamono ji bari na jigéen ñoo xam ne bu ñu xasee tas ci seen sëy dafay jafe lool ci ñu amaat keneen góor loolu yan moo koy waral ak itam ndax am na loo ci mën. waaw xam nga dafa am denc mooy li nit di jëfandikoo pour sofeel gi nga am ci sa soxna mu bañ laa rëcc waaye bu la jamono dabee ba sëy tas soo waa mën naa jëfandikoo wat ñaar mooy saa bu mën entendre amee rek faaw am ko tànn sa morom bu boobaa góor dafa war a xalaat jigéen war a xalaat ndax bëri na jigéen ñu bëri bu ñu xasee tas bu ñu duggaat ci sëy dañu am problème
source ba li ci ëpp bu nekku ci ko góor rek rakk ko góor yi la ñu nekk ci côté jigéen ñi mu rakku jigéenam mooy génnal ci sama frère de waaye balaa déggaat ci sëy dana wax lu set te wax naa la fii ne la bépp jigéen buy sëy ci kër te bëggu faa jugee solution ñu ngi fi ndax mag ñi da nga daan gis bu ñu daan bay ba nawet jeex am na ñaari bant yu ñu daan tëral góob dugub yëpp sànni ci kawam dajale ko fa bant yooyu am na lu ñu koy jëndee ci waxtu ak heure am na ay kayfiyaat yu muy ànd ak bu ko jigéen xasee jël togg ko ci ndab jëfandikoo ko ci biir kër ga kenn mënu ko jaxle ci kër gi na goro d'accord na càmmiñ d'accord na bañ a d'accord yàlla rek ci mandarwaay du nit te lépp génnul xam-xamu cosaan loolu la yàlla dogal waaye yow mi nga xam ne da ngaa sëy ba tuug ci sëy nag bëgg a duggaat ci sëy mu tëla solution yi ñu ngi fi bu dee dañ laa dëj solution mi ngi ci te ci kàttu yàlla dina daj bu dee gàllankoor ci côté rab la dina denc ci kàttanu yàlla waaye nag malheureusement jot gi moo yombatut maa ngi koy jéggalu ñëpp waaye gënalu ma bien vrai que trouvé war naa yeneen solution waaye lii la yàlla dogal te ñu bàyyi xel na kii wax ak yéen benn nit bi mooy fonctionné fépp mooy fonctionné ci géej gi mooy fonctionné ci àll bi mooy fonctionné ci sées bi toog bien vrai que am na ay employé nag mais dafa am seen matière fu ñu yem muy joxe ay orientation ak uyum téléphone mais li may liggéey mbindeef xamu ci dara waaye bépp jigéen boo xam ne toog na ci sëy ba toogaay bu yàgg sëy tëkku règle situation ñu ngi fi même bu dee jigéen bu toog ba benn temps bi tamit sëy tëkku règle situation ñu ngi fi ci kàttanu yàlla. macha allah kon mbokk yi yéen a ngi ànd ak Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy yow mii di jàkkaarloog moom ci écran bi su fekkente ni da nga bëgg a jàkkaarloog moom jaxran solo sa dàll mi ngi ci arrêt bi ñuy wax tableau Tivaouane boo ci wàccee da ngay dugg ci mbedd bi jëm autoroute à péage bi boo demee ba sës ci péage bi rek koo dajal boo ko nee kër Ken Bougoul dina la ko joxoñ kon yéen a ngi seen numéro yooyu ku ko bëgg a jot rek ci nga ko mën a jotee am na itam numéro bu ñuy tuddee cas urgent mooy ñi nga xam ni dañoo sonn lool te soxla wàllu ca na mu gën a gaawee numéro boobu mooy seen numéro jërëjëf kon xam ngeen ni baaxoon nañu émission bu ne ñu jëlal genn gàncax ci gàncax yi tey nag ñi ngi war a jël sump mu wax ñu njëriñam ak itam bu fekkee am nay lor Ken Bougoul lan nga ñu mën a wax ci sump. waaw sump bari nay njëriñ trop sax waaye xale nañ ciy tànn ñaari poñ ñetti poñ rek ndax waxtu yooyu xat renam dafa am njëriñ ci wàllu ubbeeku xas bi dafa am njëriñ ci wàllu këyit dég bi dafa am njëriñ ci wàllu kaaraange doom bi dafa am njëriñ ci wàllu estomac teg ak lépp luy jafe-jafe ci wàllu biir am na nombre doomu sump yooyu am nga xooj ko jàmb ko def ko laax di ko jëfandikoo am na garab bi muy ànd ak góor bi koy jëfandikoo sax du tëli waaye xam nga dafa am ñaar yu am bu dee ren bi am na doole ci wàllu ubbiku mais moom faaw nga am buumu xaru ngénte bu dee xas bi am na pouvoir ci côté ubbi wàllu kayit mais faaw nga jëndee ko raxasitu ngénte maanaam fu mbooloo dajee raxasu ba noppi ci xew ngénte yaa xam góor la yaa xam jigéen la nag mais ci ñaari benn la ci nekk nag mais duñ ko joxe soo ko xasee am na nombre doomu tàndarama yoo koy jëndee boole ko ak moom xasam dafa am pouvoir ci côté boobu nag lu dëgër ci wàllu kayit da ci am pouvoir trop dañ koy boole ak nefere bi nga xam ne moom la nag di génne mu nekk cuuraay mais du nekk sangat bu dee dég bi dafa am pouvoir ci wàllu aar ndax am na sox yu ñu def ci sampu comme bu nekk sama bu rouge bii moo ci nekk beneen bi soxu déggu wee rek moo ci nekk bokkut ak sàngam ak sàngam yi ñu koy sponsorisé bu dee xob bi dafa am it moom it pouvoir ci wàllu ubbi mais boo koy sangoo faw nga dem ci garabu ngeer dëngal garab gi mu taxaw nga taxaw ci kaw catu garab gi sangoo ko ci kawam ba pare bàyyi garab gi mu jóg dem bayre géej la bayre moon la ñuy soobu ci biir géej mooy seen bayre da ci am pouvoir trop moom it parce que dañ koy sponsorisé ak waylun li mu tafi fiin
am na tamit ayat duñ ko sponsorisé ak ci nuun wal xalam waaye encore une bonne fois mooy ndam nekku ci loxo kenn bëggul ci loxo yàlla sama borom la nekk jaam rek laa waaye lu mën a xew wax naa ko benn mbokk barki démb ma ne ko suñu maam Ibrahima alayhi salaam dafa toog jamono mu dégg na benn ci njabootam takk na soxna mu ne xaaral ma dox dem seeti ko bi mu doxee dem seeti soxna si fekk ko ci kër gi nuyu ko soxna si fay ko mu ne ko man la Ibrahima dafa am ko ma doon seet mooy Ismaïla mu ne ko Ismaïla dafa génn de nekku fi mu ne ko ndax dina sori dafa sori mu ne ko waaw ñëwagul de mu dellu si waat ci baatu ñàkk kersa tànkul ndox jox ko mu naan jëlul seex bàyyi ko mu toog wax naa moom ñaari baatam ne wala bëti ko dem yoonam góor gi xool ko ba mu yàgg ne ko maa ngi dem waaye su Ibrahima ñëwee na nga ko wax ne ko buntu kër gi fi mu ko samp na ko sepp parce que fii du buntu bi waaye ñàkk yaram ak ñàkk adabam xamul sax li ko góor gi bëgg a wax mooy lan te mooy Ibrahima nee na yow doo ku baax ci jabar na changé ut beneen solution na uti ndey mais yow jabar nga bi mu ñëwee laaj ko ne ko waa lu xew mu ne ko benn góor da ñëw ne ko lakkale waaye te bëri wax moom ndax dem na ba nee na sa buntu kër gi na nga ko changé man xaw ma lan nga am ci buntu jaamara nangam ak sangam Ismaïla na tekki ba mu yàgg mu ne ko kooku sama waajur ba góor na lu mu wax mu ne nee na daal sa buntu kër gi na nga ko changé ndax buntu bi du fii mu ne ko nee na kat doo sama jabar ndax doo jigéen ju baax kon nag jéggal naa la ne maa ngi dem seeti ndey toogaat diir takkaat keneen su maam Ibrahima yëg ne takkaat na soxna mu waraat fasam topp ko ba agsi waat bi mu ñëw fekk fa jabar ndey la fa fekk dalal na ko jox ko ndox gàtte ko bien vrai que suñu maam Ismaïla fa mu dem sori na mais distance bi sori na mais soxna si jegel na ko parce que su góor gi wala génn rek mu ne ko pourtant fii li tere Ismaïla ñëw sori tudde léegi mu agsi ba mu toogee ba waxtu wi jot mu ne ko yow de temps bi yàgg na lool waaye maa ngi ñëw yeewee ko waaye bu sa borom kër ñëwee na nga ko wax góor gi ñu wax Ibrahima ñëwoon na fi nee na sa buntu kër gi de fi nga ko samp fii la sa buntu kër gi yàlla na samp fi barkeel te ndiggam yàlla na ci ay wàllu yu jógee moo tax am na koo xam ne dafay tey ba Ismaïla ñëwee mu ne ko góor gi ñu wax diw la ñëw na fi nee na sa bunt bi baax na ñaanal na ma teg mu ne ko góor googu mooy suñu maam Ibrahima alayhi salaam nee na sa sëy bi yàlla nga ci am barke ndax jigéen ju baax nga xoolal ñaari distance yi nu mu wutee ñaan googu topp suñu maam Ismaïla ba ci sang bi di yaa rasulallah mu tax jigéen bu doxee lépp dox waaye bu amee ngànt lépp yàqu kon nag yàlla na yàlla jubbanti seeni xel xaayaan ko dégg séeréer na macha allah am nañu nag benn yóbbante boo xam ne bitim réew la jóge ña fa nekk te mënuñu am kayit am jafe-jafe lool ci wàllu liggéey ak yu ni mel ndax yow am nga ci solution. waaw bu fekkee ñi nga xam dañu nekk bitim réew te yoruñu kayit bëgg génn di liggéey te am jafe-jafe ci wàllu kayit te ragal buur wala lu taxaloog buur loolu solution yi di fi jeex am na lu ma ciy liggéey dong ci nefere mbaam laa koy def wallahi wal asri fil quran boo xam ne def sa kalfe kenn du wax ak yow ci nefere mbaam dong laa la wax de am na ci yoo xam ne ndoom loxo càmmooy nga koy def ñu koy sponsorisé ak nangam ak sangam ci biir xaar yaa soo koy jëfandikoo ci côté nasaraan dawal buur bu dul say mbir dara naa la li ma yor ci bagage damm rek laa fi bàyyi xañ na jot gi kay moo xaw a jafe te faaw ñu comprendre ma nag xaayaan ko dégg séeréer. macha allah kon ba léegi yéen a ngi suivre Ken Bougoul bu Cheikh Seydi Mouhamadinil Moustapha Sy yegg si nañu ci jeexitalu émission bi kon ñu bàyyi la rek nga indi sa kàddu yi ngay tàggatoo. waaw ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di baalu ñëpp ak di sant tey ñaanal ki ma amul ku dul moom yar suñu ruux yi yar suñu xel yi
bu sa ñoo tàllal kenn loxo yar ci ngor ak dignité moom de wàccoo na ak njabootam ndax matale na yàlla na borom bi dundal ko junniy at muy Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy ñun ndaw ñi de sagal nañu te saragal nañu ndax sag weesuwut amul benn njaboot na booy gis mu nga bu secret di doxantoog moom laa kon nag moom wàccoo na ak moom ñun ñoo des ndax sagal nañu sargal nañu te ñun moom la ñu tiitaroo ndax kilifa bu latewul la te mat na li mu doon yàlla na borom bi fanqal ko te dundal ko junni at yu ànd ak wér ak kattan wa ma salik alayhi bi xasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëf